je crois que yéen ñëpp lire nañ leen circulaire bi parti bi génne parti bi moo wax ne bu ngeen di def investiture d'abord da ngeen def ay investiture au niveau communal ba pare ngeen proposer seeni candidat à la députation au niveau départemental section bu nekk war a daje waxtaan tànn ñaari nit yóbbu leen au niveau départemental su demee au niveau départemental ñu dajewaat entre les 6 communes ñu proposer ñu war a dem ci liste nationale ak ñu dem liste nationale titulaire ak ñi war a nekk ay suppléants tel n'a pas été le cas bi nga xamante ni parti bi wax ne da ngeen def ay assemblée générale man sama bopp man maa jël sama téléphone di oote pour position yi parce que ñu fa tànn ay coordonnateurs ñëpp maa leen jiit PDS kon man war naa doon seen doyen war naa mën a defar may waxtaan ak ñoom di waxtaan pour harmoniser position yi ndekete boobu ajum boobu may oote Fatou Sow la veille ca guddi ga le jeudi mu dente cuuru leetu xadar on de këram ay nitam wax leen ba def consensus am ba tànn ñi muy di tànn pour ñu nekk ay candidat député kii tudd na léegi le cas de Fatou Diop xam nga proposition investiture pour des députations moom moo jiitu investiture bi ci boppam ba mu tànnee Fatou Diop ni ko dama lay def comment dirais-je suppléante Fatou Diop commencé naa wër Yeumbeul di campagne naan moom la Fatou Sow di def suppléante loolu moo waral jour assemblée générale booba mu oote woon am na ñu ne fii ñu ma woon ana Fassar ngi kii oo na ko ni que dañoo am assemblée générale rek yóbbu ko ak Kër Massar oo na faux carré xamala assemblée leen wax rek xamuñu nu demee ba nee ba fa la ñuy xam ni ñoom assemblée générale d'investiture la te lañ ko waxoon ni que yow la ñuy def suppléante moo am moom la kii def Fassar defoon suppléante départementale pour la députation j'ai les PV fii bu ngeen ko bëggoon bu ngeen doon seen kii mën naa leen ko envoyé Fatou Sow doxalee noonu man may di poser sama dossier au niveau du parti man nëbbutuma laxatuma ragaluma li may def maa ngi ñoo àndoon ba nee foofu ba jox sama dossier dama ne gars yi gis ngeen yéen ne fii ci bureau bi amoo leen secteur amoo leen section amul sa ay carte PDS man maas bu ngeen ma nangul def ci 10 premiers yi sur la liste nationale jaru ngeen may investir te su ngeen may investir du ma leen voter ma ragul mu la may def parce que man du ma ne fi pendant 40 ans di politique gune yu ndaw amul sa carte PDS mosu fekkee renouvellement bu PDS dem xëccoo poste yu nekk ci liste nationale dem député ñun ñu toog ñu ba tey di leen tàccu man du ma ko defal kenn de tout ça li Fatou Sow def du ma ko voter te man du ma sax parce que ab section laa section bépp dama leen dañoo oote réunion ñu ne ñoom du ñu voter bañ fa jóge fa parti bi dem def coalition wallu ñu ne yéen ñun noonu ñu ngay def les coalition def intercoalition wallu yeewi waaye yéen ma leen laaj yéen ñi dëkk Yeumbeul juddoo Yeumbeul xam histoire Yeumbeul ak politique Yeumbeul nit ni ko demee man maas war naa maanaam ñàkk fayda ku toll ni Bara Gaye ak tout ce qu'il m'a fait du mal man ma koy woteel xanaa yéen dëkkoo leen Yeumbeul ba ma koy bind mu nekk ci liste bu PDS il n'était même pas présent maa ko jël indi dugal mu trahir ma ñu demaat élection yii war a élection mu dem defar ay faux papier yu trésor ay faux document yu trésor falsifié ko dem déposer ko au niveau de la préfecture avec par voie d'huissier te li mu def c'est du faux mu def ko par voie d'huissier déposer ko foofa pour ñu forkloo liste bu PDS man kooku dinaa ko woteel danaa ko woteel waa PDS bu ñu amoon jom duñu ko wàllee sax ak fu Bara Gaye ne donc cela veut dire que ne ñoom man xeex ba ma doon xeex di rayante pour ñu rétablir la liste du PDS ci élection yi non kon ñoom dañoo xaar mu jeex ñu dem ànd ak Bara daal di koy faral waaye ma laaj leen nii tiitaroo te naan PDS élection législative yi passé bureau boo dugg fekk nga fa bulletin bu PDS wala am déet est-ce que nañu bulletin bu PDS yeewi wala moom lañu di voté bàyyi fa bulletin bu PDS kon ñoom lan la ñuy wax ñooñu bu dañoo ci PDS na avancé loolu moo tax woteelu ma li ngeen nag dañoo dem seet adverse dañuy politique Bara bi mu demee ba xam ne mbiram baaxul dafa dem fële nu mu rëdd non fay ci kii bi pur dem bokk yeewi man su ma xamee ni
su ma jàppalee kii bi nuti non kii ot ñoom mën nañoo di gagné su ma sañoon ñoom liste boobu bu yeewi du jàll man maas bu doon man rek la du jàll na leer na midi amul lu ci ragal waaw léegi nag loolu bu amee nag ñoom moom Fatou Sow dem ca parti ba lu ne mu sos ko fa wax ko fa man maa ngi toog di déglu du ma leen wax gis nga bi ci élection municipale yi bi mu ñëwee Yeumbeul nekk Yeumbeul de mooy suñu candidat départemental moom da ngeen di baax li ma la wax mooy suñu candidat départemental ñëw Yeumbeul ñëw ëttu Momar Khary Diop ëttu chef de village bu njëkk bi sanc Yeumbeul ma fa ñu xam na leen wax nee na man dama contrôle Imnu Gueye mii bokk ci ëtt ba pour bañ Imnu Gueye nekk ci liste yi xam nga waa ëtt ba ñoom lan joxe ci comme consigne dañoo joxe consigne daan ni képp koo xam ne ki yaa ngi dëkk ci ëtt bi communal fu la neex woteel waaye départemental nañ ko wutal Fatou Sow dégg nga wax bi te moom mu def bëgg gagné ñu dañoo war gagné ñun ci commune bi pour mu répéter ci score am pour mu ne départemental moom mu ñu xeex au niveau communal ah non noonu la def te maa ngi te bëgg mën a vidéo baa ngi nag man lu mu wax day leer gis nga bi ma demee ci ot man dem ma ci ot moo ma fekk si man dem ma ci ot moo ñu fekk si ma responsable yëpp ku fi jël parole mu ngi fii li waral mbir mi nag mooy bi loolu amee la benn bu ñu Mamadou Tamba Fatou Sow oo ko xam naa mu tiit ni ko wala man transhumé woon nangam te ab vidéo ma ngi fii la mu wax ci ñoom xam ab audio la yor man vidéo laa yor maam Ousmane Gueye mii réewi Lamine moom vidéo ma ngi fii donc man li may wax ragaluma ko ñoom ñëpp ku nekk la nga wax ci biir mbooloo ma ñëpp a ngi toog section bi dafa ne ëpp na 60 personnes te moom sax moom Ousmane Gueye mi wax ñun avant ñuy wax ak sax moom dem na négocier ak la femme la nu mu ti Assome Diatta Assome ko xaram tabaski ma xamal ne loolu boobu tey bokk merci